أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لنو وقتانا تايجينك موي النميمة رمباج موي جف جبون لول ci l'islam. rambaaj nag mooy jël wax joo dégge ci kenn nettali ko kañu wax ca moom wala ko taq ca moom am ca yéene yàq seen diggante. ñaata xarit ñoo bàyyente te dara warulu ko lu dul rambaaj. ñaata sëy ñoo tas te lu dul rambaaj sababu ko. ñaata njaboot ñoo fi teqali ko te du rambaaj rekk defu ko. ñaata bakkan ñoo masa rot te lu dul rambaaj sookewu ko. ñaata ñoo fi masa bañante di yéenentew ay kenn bëggatut a gis moroom te du rambaaj dong nga ko waral. mbokk yi, sunu jamono ji nit ñi woyofal nañ ko lool ba defuñu ko muy dara. seetlu leen ñaata problème ngeen masa gis te ab enregistrement wala ab vidéo waralu ko. nit dalay laaj xalaat ci mbir nga jàpp ne ku sérieux la, ndeke mi ngi lay enregistrer wala filmer ngir yóbbu la. nit day gis ayib ci moroomum jullitam filmer ko ngir bëgg koo yàq ci nit ñi. nit di wax ak yow ci téléphone, bu ngeen noppee mu weer la ci réseaux sociaux yi ngir yàq sa diggante ak nit ñi. waa ana lan la teqalee bokk jariñagul nit? ana lan la tasub ànd jariñagul kenn? ana lan la féewaleeg njaboot jariñagul doomu aadama? waa ana lu fi jar yenn yi? bu dee alal, xamal ne fii ci àdduna lay yam, nga war a rendre compte nag sa boroom fa nga jëm di àllaaxira. bu dee bës rekk nga bëgg, diggante bu gàtt lay doon, nit ñi fàtte la. ana ku fi bësam masa sax? ku xew rekk di nga xewi daldi dem layoog sa boroom ak koo masa wuti bës. dara jëru yàqu bokk, dara jëru teqalay xarit, dara jëru tasub ànd, dara jëru noonelew nit. sallallahu alayhi wa sallam nee na, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. képp koo xam ne gëm nga ne yàlla am na te mooy buur, te gëm ne bés penc dina taxaw, nay wax lu baax baa mu tëyew làmmiñam. ndax bés penc kat boo taxawee ca sa kanamu boroom, saw làmmiñ dina wax lum masa wax, say loxo wax luñ masa def, say tànk wax fuñ masa dem. sun boroom ko wax de, yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne, al muslimu axul muslimi la yazlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxduluhu. jullit bi na xam ne moroomum jullitam mbokkam la, bum ko tooñ ci lennam, bum ko xeeb, bum ko gàccal. mu waxaat ne, kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa arduhu. xaraam na ci jullit bi muy tuur dereti moroomum jullitam. xaraam na ci jullit bi muy jël alali moroomum jullitam ci lu dul ndigalam. xaraam na ci jullit bi muy yàq deru moroomum jullitam. Kaab radiyallahu taala anhu nee na, ittaqu namima fa inna saaxibaha la yastarixu min cadaabi alqabr. wattandiku leen rambaaj, ndax kat kiy rambaaj du nopp lu mukk ci mbugalum bàmmeel. kon ab rambaaj bu faatoo ba ñu suul ko, dañu koy mbugal ci bàmmeelam ba yowmal qiyaam. ak tëraayu bàmmeel ni mu yàggee, boole ca nag ñu war koo mbugalaat ci sawara ëllëg, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne, laa yadxulul jannata nammaamun. ab rambaaj du dugg aljana. yaxya bnu aktham nee na, an nammaamu charrun min asaaxiri wa yacmalu nammaamu fi saacatin maa la yacmalu saaxiru fi sanatin. mu ne rambaaj bi moo yées njabarkat bi, ndax rambaaj bi li mu mën a yàq ci senn saa, njabarkat bi mënu koo yàq sax ci at. alxaafid almundiri nee na, ajmacat al ummatu ala taxrimi namima wa annaha min acdami dunubi inda allahi azza wa jalla.
xeetu lislaam wépp dëppoo nañu ci ne rambaaj lu xaram la te bokk na ci bàkkaar yi gën a bon fa sunu borom subhanahu wa taala. dañoo laaj ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab ne ko jan jikko moo gën a xeebu ci jullit bi. mu ne bari wax ak siiwal lu ñuy nëbb ak ku dikk rekk wax la nga dal di gëm. boroom xel mu rafet dafa wax ne dëkke lekk ci sa gémmiñ gi moo gën nga dëkke ci diw nee na ak dégg naa ñu ne, ndax dëkke lekk gi poids rekk la lay yokk te dëkke diw nee na ak dégg naa ñu ne bàkkaar rekk la lay yokk. te mbokk mi bu rambaaj xew a xew ba nga bokk ci ñi koy def, buñ la waxee nga ne ñépp a koy def, Sëriñ Tuubaa nee na ñooñee ñépp buñ leen jiitaloon jëme sawara doo ca nangoo ànd ak ñoom. booy dee kenn du la gunge, di nga wét ci sa mettitu dee. buñ lay suul kenn du la nangoo wettili, di nga wét ci sa bàmmeel. bu yàlla di seet say jëf yowmal qiyam kenn du la nangoo gàddul benn bàkkaar, kon di nga wét ci sam xisaab. buñ lay dugal sawara kenn du ne déet te kenn xalaatu ca ànd ak yow. buñ lay tàbbal àjjana doone na diw ñëw ànd ak man baa duma dugg, ndax danga ne siiwa dugg ba buñ la waxoon sax na ñépp tàbbi sawara te nga mucc nga ne ay ca. kon mbokk yi na kenn ku ne seet yàlla ci li muy def te xam ne ëllëg dina wet ci léppam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.